wuli wuli kaay nii yooyu kaay fi ñëwal jege ci ma nii gaaw du ma la dóor de ndax fii mbedd la ñu fee nekk say nawle nga topp sama baaraam topp sama baaraam laa wax toppal sa baaraam fu mu jëm kii man maa ko indi fii day taxaw def li ma bëgg ba pare yow ay kan li ma bëgg man loolu moom lay def ok wuli man a kii kan ngay dégg yow def loo nga mën a musul def mais auberge bi xanaa yàggul fii yàgg fi ay bébé kontaan naa de non maa la gën a kontaan diggante bébé yow nii nga mënee non defal ndànk ma li ci gën a metti mooy ngay ñibbi auberge la luyee naa ko pour un jour doo ñëw ñu fanaan bébé xam nga ne man lii c'est la première fois ma def lii fii moo taxaw nii sax instant yi nekkuma à l'aise moo fi nit rombee nag mais lii moo gën comme sa mag bëggul sama diggante ak yow bu ma la yóbboo sama gàlle ak sa gàlle benn la mën na laa gis indi la ay problème ma ne naa luy auberge ñu dem fa auberge du ko bon rek a fay dugg dugg nañ fa def ba mu baax donte woon def nañu lu yàlla di tere lii moo gën quoi te kenn duñu xamal dara dëgg la tamit mais est-ce que may ma rek est-ce que beneen yoonee su ma la invité ci auberge bi di nga ñëw man bu ma yóbbuwaat sax yóbbu ma beneen auberge boo xam ne moo gën a calme non auberge bi baax na fii dafa calme man fii li may def ci fii yëpp mosuma xam ne fii auberge la mais tey bi ma fi duggee dama kontaan ñuy ñëw fii man nga li ma la bëgg a laaj saa bu ma la wooyee nga ñëw damay ñëw kay yow tam nag léegi xam lan la nañu dem ma gunge waale la waaw ñu waxtaanaale mais tey moom dama kontaan te vraiment suma xel dal na suma xol sedd na damay bëgg a jommi wala lu ma dal ci auberge bi la ñuy taxaw ñoom ñaar nii ñu maa génn nañu ci auberge bi wala xaaral ma fekk ko foofu waaye yow yaa ñàkk fayda xamadi réew buñ la waxee nga tontu lu ñu la wax doo ko def wala ok grand yow lan la grand man waxuma ak yow waaye góor waaye nga waxuma ak yow sekk ma ak yow lenn li may wax man sama rak laay waxal wala kaay nii yooyu kaay fi ñëwal jege ci ma nii gaaw du ma la dóor de ndax fii mbedd la ñu fee nekk say nawle wala lan moo tax yow doo waxee dara doo ko def yow yow terew ma la kii sama copain la ndax terew ma la ko xam naa ko ndax terew ma la ko laa wax rek oui wala non rek laa bëgg waaw tere nga ma ko kay léegi lan moo tax ngay ànd ak ki nga xam ne dama la ko tere te ci buntu auberge ngeen taxaw yéen ñaar dañ doon waxtaan rek da ngeen doon waxtaan rek ci buntu auberge ngeen di waxtaanee yéen ñaar man du ma sama morom est-ce que yaa ngi may dégg bu baax ngeen ñëw taxaw ba ci buntu auberge bi naan da ngeen di waxtaan fii ngeen di waxtaanee wali gis nga sunu famille fi ñu bokk amuñu dara ñu da ngay xam sa bopp boo ñàkkee da nga war a xam sa bopp mun loo ñàkk ba pare di ànd ak ñoo xamante ni sa nawle est-ce que yaa ngi may dégg yaa ngi may dégg bu baax xam laa bëgg wax ci bañ a gudd ak di ko gàtt nga topp sama baaraam topp sama baaraam laa wax toppal sa baaraam fu mu jëm